fi ajalin ka ajalin wa rabbiha nee na màggal gi may màggal juddu yonent bi barke bi ci nekk moo defar sama lépp barke bi ci nekk moo yéwénal sama lépp jag li ma ko mooy ma màggal juddu yonent bi sëñ Tuubaa nee na sama adduna bu jagee sama àllaaxira jag ma bénéfice samay lépp bénéfice samay ñooñ bénéfice ba lu waay tàmbali te mu doon ab taalibe na nga yëg ne ci saayir ak ci baatin borom Tuubaa yeggali xam nga lu ma waxoon gaa yéen bu ngeen defee bu ma faatoo njaarim bañ denc ma fi lu waay tàmbali te du yegg waaye bu ngeen ma dencee Touba da ngeen di tàmbali rek lu waay tàmbali maa yeggali xam ngeen ne wallaahi laasim loolu ku ne war na koo xam murid lu mu tàmbali lu mu rëy rëy day jékki-jékki rek ñu ne yegg de Sëñ Tuubaa yeggali de kenn yeggalu tàmbali rek fi nekk lu waay tàmbali ngir liggéeyee ko borom Touba da ngay jékki-jékki rek mu yegg borom Touba ko waxoon kon loolu buñ ko dencoon njaarim bi faatoo konoon képp bépp murid bu tàmbali la nga tàmbali du yegg kon nee ne bu ma demee ba sama adduna jag sama àllaaxira jag màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ko may yonente boobu awalu man yaqrahu baabal janna ahmaduna al muxtaar muxyi sunna nee na kii njëkk a dugg aljana nga xam ne bu yeggee dafay fekk malaaka mi nga xamee ne moom lañ dénk maanaam bunte aljana na ko bu fi kenn dugg lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na nee na Sëñ Tuubaa nee na kii njëkk a dugg aljana mooy yonente yàlla Muhammad ñu ne ko yow nag noo demee ak yonente bi noo demee ak yonente bi Sëriñ Tuubaa nee na laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin ila ala ahadin asqaahu mawlaahu nee na jiitu gu ma jiitu nëbbuwut ci kenn képp koo xam ne jiitu gum jiitu da nga koo nëbb nee na tex yi di rek nga ci jële waaye du jële bànneex te sabaqtu xayri ilal jinaani ma nabi quraysi latnaani rasulullahi bu ne parxal jina man maa ciy topp te nee na bu may dem sama taaliba na ngeen xam ne sama poos rek de poos yonent bi laa leen def adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jay bi afdali warasil fadli samay taalibe samay lépp bu rasulullah duggee na ngeen xam ne samay taalibe yëpp ñu ngi ci poosu rasulullah ñu ngi ci jibi ba jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyatan lil mustafa babi ni am mboolem sama alal lépp loo xam ne samay xalimal sama jumtuwaay yëpp jox naa ko hadiya yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgguma ci dara amul lenn lu may bëgg nga xam ne bëgg gi ma ko bëggatuma doom bëggatuma kër bëggatuma alal bëggatuma dara nee na gis nga mahabbati al muxtaari sayidina hubbil maqaaniya wal ahlina wal walada nee na li tax mënuma bëgg kër bëgg ay soxna bëgg njaboot bëgg nit lenn rek ma ko yóbbee bëgg gi bëgg rasulullaay moo tax leneen xajut ci dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu habdan qadiman lahu muskaadali sanada nee na walaay la sim deretu rasulullaay boo déggoon ñu ne ñu ngi koy tuur boo demee Touba boo fekkee Cheikh Mamadou Fadal rey ko boo fekkee Sëñ Abdou Lahat reyal boo fekkee Sëñ Abdou Khadar reyal balaa yonent bi di dee boo fa fekkee soxna Maymuna reyal balaa yonent bi dee koo fekk sama doom Cheikh Mamadou Lamine Bara reyal maanaam ñoom ñi dee rasulullaay dund sax moo ma gënal loolu mooy njot gi nga xam ne sama deret njotee naa ko maanaam nga xam ne su rasulullaay bëggoon a faatu samay doom nañ jeex takk ma jeex takk waaye rasulullaay moom na dund bëgg rasulullaay kenn mastu dégg laal ku wax loolu ci rasulullaay bañ ko bane samay waajur sa waajur samay doom samay soxna samay taalibe lépp jébbal naa ko rasulullaay maanaam jotee naa ko ngir bëgg rasulullaay sallallahu alayhi wasallam mbëggeel googu moo ko yóbbee mu dem ba gëlëm ci ne bëggatuma naaru góor bëggatuma wurus bëggatuma xaalis li tax duraan jël xaalis sax di ko dugal ci poosam loolu la di bëgg gi mbëgg rasulullaay rek bi man bu hubbi nasiitu layla wa sahaban wa fidatan wa qayla nee na bëgg gi ma ko bëgg moo tax lu ñuy wax jigéen da ko wax layla rek da ko misaal ci layla waaye wurus ak xaalis ak naaru góor yëpp bëggatuma leen ngir bëgg rasulullaay moom ma koy bee lépp jeex takk ci jëmi rasulullaay sallallahu alayhi wasallam Sëriñ Tuubaa moomu nee na ko weeru gàmmu kenn xamul sa àq tan maa la koy jox bopp doy sëkk nee na ko man rek maa xam sa àq laka halayya yaa rabbi ho xaqu doonaka ma anta bihi aaqu gaa yi lay màggal xamuñ sa xorma de moo tax ci jas bi mu ne fanxtari man waaye waxa si mi waaye xormaal ko te nga màggal ko mbir dañ koy xormaal waaye la ci njëkk nag mooy li muxlisin mu asimi sellal gi moom mooy li gën a am solo kon sellal la njëkk a digle ci jas bu ba noppi mu ne fanxtari man waa simi nga jox ko xorma ndax loo joxul xorma di ko màggal mënoo ci jëriñu moo tax nag mu ne man xorma joj laa ko jox ak ixlaas boobu moo tax ma xam ne gaa yi kenn xamul ak xab gàmmu man rek maa xam te danaa ko jox man doy sëkk waaye rasulullaay sëriñ bi dafa tuddee weer wi ne saxru rib yi la ci moom saxrul baraka saxru yusri salmo saxru helmi wa ajri wa lutfi wa ikrami wa wilayati wa wuddi
wa lisaana sidqin inda Allaahi tabaaraka wa taala nee na weer yi may na ma fa yàlla ma tonuhu may na ma fa yàlla ma am barke bu dul fay may na ma fa yàlla yàlla tàggatal ma lépp lu jafe may na ma fa yàlla yàlla riñki mboolem xam-xam yëpp jox ma may na ma fa yàlla riñki lu ñuy tuddee ak ñeewantu ak tiraange yëpp jox ma ak wilaaya jox ma ak cofeel jox ma ak lisaanu sidqin mooy tagg wu rafet jox na ma ko lépp ci weer wi laa ko amee lépp ci laa ko amee kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba hasil worob istaslama jamiul awliyayi wal ulamayi awaluhum wa awaxirum nee na man Ahmadou Bamba mi bind lii mi bind xasidi gi maa ngi leen jox benn déclaration xam nga sëñ Touba ci njëlbéenam lim daan signé mooy Ahmadou ibnu Muhammad ibnu Habiballah waaye bi ñu demee ba diggam ak suñu borom kenn doxul ci kataballaahu rek ngay dégg nee na wëllu yu njëkk yeeg yu mujj yëpp ku ngeen defee ne waxuma ko rek kooku laa njëkkee wëllu yu njëkk yaag yu mujj ñëpp jox na mi seen bopp ci saayir ak ci baatin waaye kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba hasil urufi nusiha lahu manaafi'ul buldaani wa manaafi'ul ibaadi lan la ciy teg wallaahu alaa maa naqulu wakiil bi ngeen ko weddi itam yàlla seedi na ko parce que dafa sës rëkk ci boromam nee na ki bindi araf yi dogal na ne njëriñ yu nekk ci jaam ñëpp li nekk sa poos boo ko yëgee ak boo ko jot Sëñ Tuubaa ko moom nee na njëriñ yëpp suñ borom jox na ma ko li nekk ci jaam yi ak li nekk ci réew yi lépp suñ borom subhaanahu wa taala jox na ma ko loolu nee na loolu la yàlla dogal kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba hasil urufi sun borom dogal na ne ki bindi araf yi sun borom yëkkati na ko teg ko ci mboolem koo mën a gis rek dara jam féete na ko kaw loolu yëpp kon nga gis ne lépp ci màggal juddu yonent sallallahu alayhi wasallam la wax ne ci la ko borom def leen yàlla na ko yàlla fayal waaye mu wax ne sun borom da koo may jëmi weer yi nga xam ne da ngay gis xasida yoo xam ne rabiul awal sirri nee na sama secret dëgg bëgg nga bëgg a xam mooy weeru gàmm benn secret rek la am man amoo benn code secret daal benn laa ci am weeru gàmm dundal ko léeg-léeg nga dégg mu ne sahru rabiul awali liya maanaam yàlla may na ma ko ba noppi rabitu fillahi al muqaddimil wali ribhan badali fi rabiul awali juróom-ñaari at yi ma am ci géej gi dégg nga lu muy yàgg-yàgg ba ma nekkee ci géej gi xaw moo ne yàlla fay na ma dara même bi ma ñib si itam xaw moo ne yàlla fay na ma dara waaye gàmm gi ma mujjee def ci am sas ci la ma wóoree péng ne ndeke njëriñ yëpp mi ngi sama loxo te dootu ci génn ba pis ci taxaw te lépp maa ngi ko jëlee ci weeru gàmm baraka li fii niyati wa amali wa fii haqaa'idi mutimal amali sun borom barkel na sama yéene sun borom barkel na samay jëf sun borom barkel na samay pas-pas la ma doon bébét yëpp jot naa ci man suñ toog maa ngi ko amee ci weeru gàmm waaye mu wax ne rasuluna ahmadu nuuru rasuli basaro xomri bila takasuli sunu yonente bi nga xamee ne yonente yëpp mooy seen leer mi ngi béy ko ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama dund yëpp da koo bégal moo tax aw ma joti tayal du ma tayal mukk man borom Tuubaa waaye wax na ne wajo nabiyal muntaqa qad asada muhibahu fi abadin fasayda nee na xarxanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana texel ki ko bëgg ma nettali xarxanam yonente bi na nii la rafetee woon nii la taara woon nga ne yonente bee ko rafet sëñ Tuubaa nee na jëlee nga ci texe koo mën a doon sëñ Tuubaa ne jëlee nga ci texe ma nettali la taaru bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek sëñ Tuubaa nee na sa xel dem ci yonente bi rek nee na jëlee nga ci ak texe loolu kon ngëneel loolu kenn mëntu xam day bi nu mu toll te loolu yëpp kon nga gis ne kon li ko may yëpp mooy dundal weer wi ci anam boo xamee ne sun borom subhaanahu wa taala noonu la ko bëggee te waxtu wu ne muy wagar yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko jox xorma ju mat sëkk ak teggin ju mat sëkk ci saayir ak ci baatin gis nga ne gàmm gim njëkk a def njaarim atum lasas 1330 dañ na kon du fi amee de ndax booba mi ngi ñëw ci tukki bees kat ñi ne ko mukk du fi amee sëñ Tuubaa def na ci ak xasida koo xam ne kenn ku nekk ci ñoom ña ko doon tere gàmm ga wax na seeni mbir na torox nañ dem nañ safara ñoom ñëpp ngir tere giñ ma doon tere gàmm taman gàmm naa te gàmm googu nag nga xam ne dañ ko doon tere moom la njëkk a def ci njaarim te njaarim lu taxoon ñu yóbbu ko fa dañoo defoon ne sëñ bi comme yóbbu nañ ko ca tukki be mu tëleen ñii ne ko coyeen jolof gànnaar fépp mu jaaxal naar yi ba naar yi mujj di def ci moom ay diiwaan di ko tagg ñu ne comme njaarim dëkk la boo xam ne bu fa demee marché baak yooyu culture bi mën na koo soppi ñu ne kon nañ ko fa yóbbu sëñ Tuubaa nee na yéen may yóbbu dëkk boo xam ne bu ngeen xamoon ne yàlla lépp lu may dig foofu la ma ko préparé dincal ma ko walaay duun ma fa yóbbu nee na gàmm googu maanaam nit ñi bëri nañ bëri goo xamee ne ba ci soxna si góornóor sax dafa mujj seetaan si gi mu doon seetaan si dafa mujj réer kenn xamul fu mu nekk ñi mujj seet ko ba gis ko ngir lan màggal gi mu doon màggal gàmm googu nga xam ne mooy ci la sax kon lépp rek di wane ne mostu lañ di màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xasida Muqaddimaat gis nga ne ba muy dem ci tukki ba ci la koy taarif nee na aw ma lu dul këyit ak daa ak xalima loolu rek laa amoon te gisuma itam maanaam ku ma bokk ak di gàmm ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam
man rek waaw lii nasaara wal bu wóoru tamóoru nasaraan yi ak duusu géej gi képp ñoo ma wër wallaahi laasim nee na ma jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di nag jël samay xalima jël samay daa jël sama lépp jël xalima gi dugal ko ci biir daa ji daal di ne wasiqtu bi rabbil ars suñu borom wàccal ma ab mbaar ba tiim ma nee na lépp lu mu bind rek rasulullah jël ko rek jox ko suñu borom lépp lu may bind may tagg rasulullah di ko tagg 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 ba rasulullah nam gis nga géej gii géejug leer la yàlla bi mu ko sàkkee man dong maa taxoon kenn mosu see naan man maa si mosa naan te xaajut dégg nag dama la fay yóbbu suñ demee nga naan ca sëñ Tuubaa nee ne ba ma sëggee ca géej ga kaas yëpp la naan lépp dama ko naan ba mu jeex tag koo su ko tasqi nii biyaa saabu saaratin wali xuta faydan ak jalal bax na wal fulka moo tax ñëpp laat mu baax mi ne sëñ Tuubaa de xaw ma la ndew ak kan xasida waaye xasida gu tudd muqaddimatul amda ab yéeféer bu nekk safara sax boo ko jàngalee ci jéggal ko te bu la neexee sax boo yeggee ci basi bay bu ñuy wax yu basirukal baqi bi xati karamatan wa in kunta xanaa di madinat sa nay sëñ laat ne bu la neexee bul jàll xamal ne yéeféer ba sax jégal nañ ko waxuma laa nag ab julit fekk loolu sëñ am sodu jaxate dañ ko tawtoon benn waay joo xam ne dafa gént maanaam am mbokkam ñi koy mbugal ca safara mbugal mi metti lool tar lool metti lool mu ñëw wax ko sëñ am sodu nag ko kenn mënu koo xettali pour ñu jàngal ko benn muqaddimatul amda bañ ko jàngalee waa ji ci guddi gi mu géntaan ñi ne génn nañ ko safara yóbbu ko aljana ci barke muqaddimatul amda kon noo ngi siyaare ñëpp tey jégalu ñëpp tey ndokkeel ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan suñu borom defal ñu njubub biir ak biti tawfiiqu biir ak biti di ñaan yàlla lépp loo xamee ne suñu borom dana ko wàcc guddi gi ci ay xeeti nusool ak xiraa ay bernde yu bàyyi ko ci moom di jëm ci róoyi ak xol yi dégg nga li sëñ Tuubaa waxee ne yonent bi da ko daan fekk Touba ci miimiya ak albana ak laxama lu ñuy wax soow ak yàpp kooku nag bokkut ak li ngeen bëgg nii soow mii ngeen xam ak yàpp déedéet kooku yeneen soow la nee na guddi gàmm maanaam wax na ci miimiya ne yonent bi mooy ñëw di ko jox soow ak yàpp kon bokkut ak yeneen yooyu kon noo ngi sant ñëpp ak gërëm ñëpp di ñaanal Cheikh Mahmadul Muntaxa borom mbég ma nga xam ne sëñ bi buy tagg yonent bi dëgg-dëgg Muntaxa la koy tuddee fu ne gis nga ba ci nooru daare ni saa bu tuddee nga xam ne moom la bokk na xasida yi mujjee bind buy tudd yonent bi bu ko bëgg a tagg dëgg-dëgg faaw mu tudd Muntaxa mantu ñàkk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa axiru daxwaana an alhamdulillahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa kay bokki julli di bokki taalibe yi gannaaw bu ñu nuyu sant leen gërëm leen ñu ngi leen di ndokkale bu baax a baax ba tey noo ngi fii ci Màkka Ñangeen ci bisu gàmm gi ñuy amal ci dëkk bu tedd bi nga xamante ne yàgg nañ ko fee taxawee mu mel ni nag fi mu ñoo ngi ci guddi gi waaye noo ngi fii ci daara ji waaye noo ngi fii ci baas bi waaye noo ngi fii ci fiñ ko dooree woon ëtt bii ñu toog mooy ëttub daara ju mag ji nga xamante ne bii góor gi ko soññoon doomam ju baax ji Alaaji Aliou Satu rahmatullahi alayhi wa radi so wuutu woon ko fi doon dundal liggéey bi ni ñu ko waxee ci mboolem warab yi ñu dem nga xamante ne bii liggéey bii nii gannaaw yàlla moom moo ko doon def àndoon koog njaboot gépp ba wan leen yooni ba tey jii ñi sax ca loola gannaaw bi ñu ko sàkkoo ci moom mu am kilifa daa di dem ci ay kilifaam waxtaan ci ñoom mu am ci ndigal lu wóor a wóor doon ñëw di ko ànd ak bokki taalibe yi bu waxtu wi jotee ba asamaan set tey nag ñu ngi fii ci ëttam yàlla mi dara tawut ci dogalam moo defee na ko soob ñu ngi ñaan yàlla bu baax mu dolli ko may mbaax te dolli ko jéggal ci fu ma tëdd ca rawdum te taax ñu ci barkeem tan yàgg koo ñaanal te yàgg koo saraxel sama borom jotal ko yool bi te bay ñu tiyaaba ji noo ngi fii ci ëttam ci taawam muy sunu baay di sëtu kër gi ñëpp di ko wax maamoor waaye mu nekk mag yi ñëpp te mag kenn du ko mag muy Aliyaama Seck moom la ñu toogal nii mooy xalifa moo nekk fii ci ëtt bi ci dóore ji di dundal la mu doon dundal nga xam ne moom laa xarwa asar amut la doon dox démb rek mooy dox tey dara soppeekuwut incha allah kon moom la ñu toogal nii muy sunu baay sëñ Ali ci cosaanal gàmm gi ni ko wéy juri doon dundalee te moom mii moo daan wuuf ci ronam bañ koy xam ci kàttanam ci taxawaayam ci pastéefam ci bëgg xam-xamam moom mii moo doon waaf ci wetam ci ron bang ba di teewlu loola kon mel na ni lam wolof nee na loo nàmp rek ngay gal tey ku nekk la nga dem ngay tàqamteku kon moom mii li góor gi doon dundal incha allah xamoon ne ala kulli haalin leeroon na ci saayir ne góor gi ne nii lay mujj demee kon moom mii toog moom mu ngi woon ci wetam doon taxawee liggéey booba kon moom la ñu toogal nii ñu fas yéene jébal ko kàddu gi rek bàyyi nga nuyoog bokki taale bi lay seetaan yëpp incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi alxurrin mayamin subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal halimul hakim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawat na waa Màkka Njangeen, rawat na suñu baay ji ñu toogat xam ne moo doon présenté muy suñu baay Baawu Jee nekk caatu sama maam di sama maam sama turandoo. xam ne dañuy wax ne wasiblu mislul asadi comme lim ñu wax noonu ci suñu baay mu itam loolu la mel comme baayam loolu ci niruwaayu baayam ci wàll gu nekk rek doon na ko ci lépp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu ci wetu ndeyjooram nekk na fa suñu rakk Serigne Moustapha inul Haaji Ibrahima mooy itam ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu itam caméraman bi suñu mbokk la donte taxu doon xamoon naa ne mbokk la waaye xaw moon na ci wàllu si Cheikh Abdoulaye Niakhoté ci lañ bokkee xam naa ne ñu ngi koy nuyu itam muy itam bu baax a baax ndax moo borom xëtt bi muy sama baay ñoo bokk ndax xam naa Cheikh Abdoulaye mooy seen maam waaw incha allah kon muy itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gën a barkeel liggéeyam. Gannaaw loolu itam ni nga ko waxee noonu kàddu gi daanaka jarul guddal ndax jaar ngeen ci kilifa yi xam ne lañ war a bëgg a xam yooyu ñoom wax nañ leen ko. ni nga ko waxee noonu rek gàmm gi am na cosaan li mooy 1994 ci lañ ko sos ña ko sosoo ne ñu ngi fi xam naa ne cité seeni tur day am gag-gag wala njuumte moo tax waaye comme ñoom ñu ngi fi rek ni ma ko waxoon daaw ci gàmm gi ña ko sosoon yëpp ñoo ngi fi jàpp naa ne daal bu fekkee am na ko ci manqué du bëri xanaa kilifa gi xam ne moom lañ ko ñaanoon muy sama baay xam naa moom la yàlla dogal daal moom newu fi waaye ndaw ya xam ne ñoo àndoon ñëw fi ca këram ñaan ko tem jàmp lool boobu it nag gàmm ca nawet sax lay ñëw ndax seetlu naa ne gàmm yu jëkk yi boo daan na métti lool ñu ko daan jëlee fa demee ne wanaar gu mag daan nañ fi jëlee lu demee ne rajo ca jamono yooyu mu tamaraañ ko woon lool 1994 boobu lu mu jàmpoon ndax booba weer wi taxaw na ba pare ñooña ñëwoon xam naa daal lu mën a xew rek àndoon nañu sama bay Malick Ndiog moom waaw ñooñ moom ndax booba ñu ay moromam lañ ci jamono boobu te booba amoon na jot di ànd ak ñoom moom nag bi mu xëyee la dem Touba Saloum ci sëriñ bi muy Cheikh Mamadou Bassir fekk biñ ko ñaanee it wax na yeen ne man nag dama am kilifa te falaaraan gàmmoo ji muy Touba Saloum bi mu xëyee ne la xëyit fajar takk sareetam daal di dem wax ko sëriñ bi yow Cheikh Mamadou Bassir wax ko nu mu ko jaaxalee sëñ bi ne ko loolu de alaaji yaatal la rek waaw loolu moom ak yaatal la rek waaw fekk ñun booba la ko jiitu ñun dañ daan xendu fii dañ daan dem tool sax xëy dem tool gont dem tool ba wàcc bu ñu reere mu soog a takk sareet gi ñu dem wala mu xebal ñu ci ngoon si bu ngoone mu soog a takk sareet gi ànd ak ñu mooy àndat boobu noonu daan demee waaye ba yàlla dogalee nag loolu am ba léegi mu ba mu xëyee nag bi mu ñëwee Touba Saloum la jaar ci kilifaam muy wéy juróom muy sama turandoo Seydil Hadji Bale xam ne moo itam néegam moo nekk na le dafa daanaka xat yi rek daanaka moo itam xëttam daal ci lañ nekk moom waaw incha allah dafa mel ni xëttam ci lañ nekk xëttam sama baay ci lañ nekk mel ni ñoom ñaar ñëpp seen xëtt daal ci lañ toog nii ndax néeg bi moom mooy néeg sama wéy ci boppam waaye néeg ba daano ne moom mooy néeg sama maam ba mu demee Touba Saloum ba ñëw ci la ñëw ci wéy juróom wi sama maam dal di ko wax yoonu ñooñu sama maam it nangul ko mu ne ko ca nijaay laay biir sax de ci sëñ bi ci laa xëyoon nii ci fajar waaye ba ma demee wax ko fa ne ma loolu de moom alaaji ak yaatal rek la waaw loolu tombé ak 1994 xan moom nag mu jampoon lool waaye li muy jamp li ñuy wax man denc wóor lool waaw liñ ko jatt teewut gàmm googu wax na ca wax yoo xam ne tubaarkal la ni ko sama bay baaw ji waxee nii boo maaraan yëkkati jës bu moom muy firi yaakaar naa son yooyu sax ñàkk ñu ko amee ba léegi waaw booba moom maaraan yëkkati ci jës bu ma yëkkatee muy firi booba nag dañ daan gàmm daanaka bët seen ndax boo jàngkat xamuñ ko woon booba moom bu ci nee moom góor gi day teel a dem maanaam balaa 11 sax mën naa fekk mu dem
balaa loolu nag ñun dañ ko fa jiitu defaale di jàng ni may jàng gunuy di ma xëwu ndax boobu man jàngkat laa ci jamono boobu neeguma ci xam-xam bi dëgg-dëgg bu ñëwee nag ñu nekk ma nekk ci ak moom bu firee ba sonn taale bu ko defee jox ñu dellu nexaat ci bam noppale ko dellu tàmbaliwaat daan loolu daal na gàmmu gi sosoo gannaaw bu ci way juróom daakooree ak sëriñam bu Cheikh Mahamadou Bassir booba nag lañ tàmbali gàmmu gi ci 1994 boobu ci la nekk nag xan mu jot rek muy gën di yokku rek xan mu jot muy gën di yokku ba moom yàlla dogal 2007 moom ci la wàcc liggéey waaw daal di ñu bàyyi liggéey bi nag ñun nag wax dëgg yàlla xaatan nañ ko jegewuñ ko xaatan joxe nañ ci ngànt ba tëyi ba léegi nangooñu waaye yàlla dogal na niñ xamee suñu fasaadi tañ xam ne moom ki xam ni moom la ñi yor gàmm gi muy moo nijaay ay tool mi xam ne mooy jëwriñ ji léegi ak ñu topp ci gànnaaw sëñ Moustapha ñoom nijaay baaw jooy ñëpp ak yeneen jëwriñ sëñ Ilu Caale ak yow mii toog ñëpp ba buñ limee daal dañ juum waaye ñu teg mel ni dañoo teg yëf yi sama loxo ndax comme ni ma ko waxee léegi rek wasiblu mislul asadi xam naa ca la seen xel dem te man ni ma mel ak moom sama baay ci xam-xam mu ngi mel ni moom mooy géej man ma nekk ci rek benn walaat ndox waaw loolu rek laa mel ak moom ci xam-xam waaye nag bi ma bañee bañ ba tey ñoom daal ñu won ma ne daal sa wax moom ak lu mu gàtt-gàtt da xam mu jot tàmm nañ ko ci boobu nag la ma yàlla dimbale ma xam itam ñaar rakk yoo xam ne ñu ngi ci sama suuf daal di jàng ñu itam yàlla dogal na jàng nañ bañ ñëw fu nii man yàlla dimbale na ma ba xam ne borom kudd du lakk bu ma hubee rek dalal mbokki julli di bokk taalibe yi ak gan ñi rek wax ci la maa wax tuuti ak ngërmande dal di jox suma rek Cheikh Mahamadul Amin mu Belaay Moustapha mu sof ca lam caay sof bu ko defee am na rek joxoon Omar ibn Khattab ñu tuddee ko sama baay Omar fu ni gàmm gi ci loxoom laa ko teg tam man ko lool mooy itam luñ ko bett wax dëgg yàlla man ñeme mu maay wax ne xàgg na ci góor gi ndax góor gi moom kenn loon ko xam ne moom ci xam-xam ñëpp nangaloon nañ ko waaye nag mooy itam wax dëgg yàlla moom mooy itam man mu ngi wax daal lu nu ñuy dégg lu ñu mën a dégg wax dëgg yàlla waaw gàmm gi daal sëñ bi fu nii foofu la toll ci liggéey waaw ñu ngi sant nag ñëpp di leen gërëm di gërëm mbokk yi xam ne ñoo koy taxawee yëpp waaw fu ne nii daal moom tubaarkalla liggéey bi daal foofu la toll comme incha allah jërë ngeen jëf su fekkee amu leen yeneen laaj yu ñuy laaj daal loolu lañ ci doon seede gannaaw bu ñu santee mboolem dëkk bi yëpp góor jigéen mag ak ndaw di gën a bàyyiwaale xel itam mbokk yi xam ni wàcc nañ liggéey te daan ko fekkee ñu ne ñaan yàlla jéggal leen kilifa yu fi desaali ñu de yàlla gën leen a yàggal suñu kanam barke suñu njaboot dëkk bi lépp loo xam ne sama baay bi si demee nii buñ ko ci tàllaan lu mel nii daan na ci ñaan yoon ne moom yitteem la ci dëkk bi ak hôpital ak courant waaw yooyu ak ndox waaw ndox moom ñëw na ci kanamam hôpital moom xëy na ñëwagul waaye yàlla mën naa dogal mu mos fi am yoon itam ba tey ñu ngi koy gën a yokk ñaan ñu ngi koy gën a yokk ñaan dale ko ci monsieur le maire ba ci kaw waaw ndax loolu yittee góor gi la woon lool courant itam ñëw na gannaawam ndox moom ñëw na ci kanamam waaw loolu itam daan na ko ci gën a taaxaar ndax li occasion la ci wax yi demee noonu waaw ñu ngi leen ci soññi daal yéen ñëpp yéen ñu xam ne loolu seen loxo la nekk sëñ bi jërë ngeen jëf waay ñu ngi leen balaax bu baax ba masaakan laa ban si seen yàlla na yaram yi sedd xol yi sedd jërë ngeen jëf bañ àgg ci bas baak jàmm incha allah maam Seex yaaka goowaarem mbër fa diwaan lay bare maam Seex góor ña jëm faal jàppu góor sol koog leer xol ba fees faal muy ba ngeer maam Seex góor ña jëm faal jàppu góor sol koog leer xol ba fees faal muy ba ngeer maam Seex jëm faal jàppu góor sol koog leer xol ba fees faal muy ba ngeer maam Seex jëm faal sigrullah
laay suñi been xel dem ba faal ba jëbee mam see fa góor ña jëm faal loxo yee jàppu góor sol koog leer xol ba fees faal muy ba ngee mam see fa góor ña jëm faal loxo yee sikrullaay suñi been xel dem ba faal ba jëbee faal mam seex fa góor ña jëm faal loxo yee mam seex yaa ka gowaaren mbër fa diiwaan lay bare faal mam seex fa góor ña jëm faal loxo yee mam seex yaa ka gowaaren mbër fa diiwaan lay bare faal mam seex fa góor ña jëm faal jàppu góor sol koog leer xel ma dem faal ba jëbee faal mam seex fa góor ña jëm faal sikrullaay suñi bee xel dem ba faal ba jëbee faal mam seex fa góor ña jëm faal loxo yee sikrullaay suñi bee xel dem ba faal ba jëbee faal mam seex fa góor ña jëm faal jàppu góor sol koog leer xol ba fees faal muy ba ngee faal mam seex fa góor ña jëm faal jàppu góor sol koog leer xol ba fees faal muy ba ngee faal mam seex fa góor ña jëm faal loxo dëkk ak imam ak comité bi xam ne ñoo yor liggéeyu gàmm gi muy sama nijaay aji toola ak ñi ci gannaawam yëpp bu ñu ko tuddee rek daal nañ ñëpp rek ñu xam ne acteurs yi ñooy acteurs yi gàmm gi ñu ngi nuyu dëkk bi kilifa yi fi ne yëpp rek góor jigéen mag ak ndaw di leen sant ci liggéey bu barkeel bi ki fi gën a mag ba ki ci gën a ndaw ñëpp rek seen loxo mu ngi ci biir màkka ñu ngeen ñëpp góor jigéen mag ndaw bàyyiwuñu kenn ñëpp seen loxo mu ngi ci biir ñun ñu xam ne ñooy dajee di waxtaanee nu ñuy def ba gàmm gi dox xam nañ loolu xam nañ ne ñëpp seen loxo mu ngi ci biir góor jigéen mag ak ndaw rawat na jigéen ñi moo tax bu ñuy sant ñëpp lañuy sant ni ñu ko waxee woon daaw mbir mu ne dafa am ci loxo yi muy dalee waaye ñooñu duñ ñaan mu xem ci seen loxo dañuy ñaan dem balaa ñooy toqi ñeneen xaw leen ñooñu it balaa ñooy toqi ñeneen xaw leen liggéey bi foofu la toll fu ni yàlla dogal na wax dëgg yàlla ña ko sosoon ñu ngi fi ba léegi ñu ngi kon ne it da joxe seeni xilaat yu rafet ñu ngi kon ne it da joxe seeni ñaan ñu ngi kon ne it da joxe sax seeni participation waaye teewut nag fu ne nii wax dëgg yàlla am na ñu leen ronu xaw leen canam gën a rafetee muy comité bi xam ne ñoo ko yor léegi waxoon naa ko daaw ne sant mantu ñàkk ndax yàlla ñu ko sant ne la in sakatum la asidannakum wala in kafartum lam ca teg yàlla nañ ci yàlla musal ne it wa amma bi nihmati rabbika fa hadis
dañuy njëkkalanteeg temps bi ndax xamuñ sax sañu war mi borom gàmm gi dana ñëw wala bu ñëwee dana am temps bu mu waxam ndax sëñ blaat yu moom fu mu dugg see rek foofu la ñuy yemale kàddu gi incha allah. ci biir loolu am na dëkk boo xam ne yàgg nañ ceeg ñoom ci jëflante boobu muy waa Màkka Sàkkumba nañ daan def defaat nañ ko yónni woon nañ lañ fi daan yónni ci yoor ñoo ngi leen sant leen gërëm sëriñ bi daan na toog fii daan wax loolu ci ñoom ne laa yastawi man anfaqa min qablil fathi wa qaatala ulaa'ika ahsanu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qaatalu waaye teewul nag wa kullan wa'ada Allaahul husna loolu moo tax ñeneen ñi topp seen kawit xam yaakaar ndax yàlla dafa ne teewul yéen ñëpp rek dig naa leen àjjana te digab yàlla donte ñëwagul yéen moog la xam tey ñoo yem. ñu ngi leen sant donte siite nañ leen bu ñuy yeewi ci suba gi bay baaw jee dana dëkk yi mu woowoon ñëpp dana leen sant gërëm leen ndax fu ni jamono be temps bee xat waaye Màkka moom loolu dafa yàgg suñu diggante bañ ñi daan jox seeni bant ñu koy baasee foofu la dale woon ak cere yi ñu fi daa andi ba jamono bi yaakaar naa ne am na lu gën a xéwale ceeb sax cere sax lu ñu fee indi moo tax moom ñu baax ñi rek ñu tudd leen ndax loolu dafa yàgg suñu diggante. gannaaw loolu ren liggéey bi dafa gën a yokku xaat ñun ñu yor wàllu googu xam nañ ko bu baax a baax ndax Baye Alaaji Keba Roqe mi xam ne nii moo dëkk Daara Xuddoos ci wàllaa dex mostu wuute gàmm gi bi mu feene ak bi mu nee wàllaa dex ba léegi te buy ñëw du ànd moom kenn te ñu mooy àndalit yëg naa ne bu leen paasalu seeni coono lu ci bari moom moo koy gàddu te ku ne xam na ne gàmm gi fi muy ñëwee jamono bi ci nawet la jëm waxoon naa ko kerek neexut a demee dëkk yi jegewante nii sax neexut cee ñëw waxuma la ak dëkk yoo sori yi te ren moom Baye Alaaji Keba moom jaayante na ci li ñuy wax jaayante ren def na ko ci am na xewal gum fi indi ci dëkk bi gu xam ni ci gàmm gi la jëm moom kon mën nañ ko ñàkk a sant Baye Alaaji Bafu moom itam jaayante na ci moom itam li mu fi indi yëg nañ ko te mooy ci wàllu gàtt moom itam sama doomu ndey ji ma waxoon daaw sëñ Laayin moom itam def na nam daan def moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm loolu nag ñoom tàmmuñ ko waaye yàlla moo ko santaane te ñun santaanam yàlla sañu ñu koy moy moodu yi nañu daan def ñoom naka jekk la bañ tàmbalee gàmm gi ba fii may wax ak yéen ñoom seen liggéey weesu jiitu na sax gàmm gi ci dëkk bi ñoom it nañ daan def nañ ko bu bët seetee xam naa incha allah kilifa yi dañ développé yëpp incha allah ci ñoom waa Dakar yi itam suñ bokk yooyu nañ daan def nañ ko jot nañ seen hadiya yañ daan jox seen jaayante ñoom it ci gàmm gi waa Kaolack ñoom itam at mu jot dañuy yàkkamti ndaw yañ fay yónni dem fa ñoom itam nañ daan def nañ ko ba jigéen gàmm gi ni mu mel wax dëgg yàlla lu mu nawet taxut mu feeñ ci donte ñenn ñi tàmmuñu may tudd ñi may tudd noonu waaye baat boobu duhut lu aay jikko ji moo aay ndax li ñuy waxee nii rek tubaab moo ko liggéey kon comité yooyu xam ne raxatu yooyu muy mboolo yooyu wala hisbu yooyu xam ne ñoom la yàlla xiir ñuy liggéeyal seen dëkk te hisbu bu ne am nañ tuddee seen bopp ci tubaab loolu dara newut ci ndax royuñu tubaab seen jikko ja tur wu dëppoo jamono rek lañ tuddee seen raxatu yooyu seen mboolo yooyu kon nag tudd ko aayut ndax li may waxee nii rek tubaab moo ko liggéey te su fekkoon ñuy moytu tubaab 100% koron duñ wax lu nu ñuy dégg tey ñe mboolo yooyu bi ci jàkk muy ansaab yooyu muy kuréel yooyu ñu ngi tuddee seen bopp jamaatul muslimin wal muslimaat muy mbool moo xam ne góor a jigéen ñoo cay yëngatu ñu gën a siiwee lu ñuy wax gang gi
lañ daan def defaat nañ ko ren seen jaayante jot nañ ci ñu ngi leen a gën a santaat di leen gën a gërëmaat bu baax di leen gën a soññaat ci li ñu jublu waaye di leen sant ci li wéy ndax yëg nañ ne seeni jaayante an mu jot dañ koy gën a ful am na ñu topp seen kaw ñu leen a wax mànkoo ñoom it seeni jaayante gën nañ koo yeesal defaat nañ daan def te ñi may wax ni yëpp ay gune lañ yoo xam ne ku ne jël na engagement ci gàmmu gi ba wóor na yéen a gàmmu gi fi ne nii bit bi mu laaj ci at yi ñu jëm ak jafe gi muy jafe ci wàllu nawet bi dana mat ay millions waaye ñoom ñëpp jël nañ engagement jaayante ne gàmm gi bëgguñ dara da ci sooxe lu mu nekk nawet ña ca topp mooy kët jéey ñoom itam wax dëgg yàlla def nañ daan def mooy ñi ngeen gis ñu sol ay tiset nii mooy comité yi ma leen a wax nii ña ca topp mooy waa jàppoo ñoom itam jaayante yañ daan def ci bis bi dellu nañ ko defaat ñu ngi leen a gën a santaat di leen gën a gërëmaat lii may wax nag ci ndigalu comité bi yor gàmm gi ci laa koy waxee yéen ñëpp ñu ngi leen gën a sant di leen gën a gërëmaat ci seen turu njiit kenn ku ñu si ne am na njiit am na kuréel bu ci topp bu xam ne ADD lañ koy wax ñoom itam seen jaayante ci bis bi jot nañ ci ñu ngi leen a santaat di leen gën a ñaanal yàlla tawfiq ak taysiir am na kuréel boo xam ne ñoom ay gune yu tuuti lañ bu ngeen leen gisoon sax de du ngeen gëm ne def nañ xalaat ci gàmm gi te lum néew buy juróomi junni yi def nañ ko ci ñoom ñu tuddee seen bopp màgg daan ñooñu nag nee naa leen seen tur bi mooy am na solo lool yàlla na ngeen màgg ba daan ñi leen féete kaw ñu ngi leen koy ñaanal yàlla tawfiq ak taysiir ndax bu leen neexoon seen dërëm yooyu ngeen dajale ba dugal ko ci guddi goo am solo gi léegi ngeen def ko ci leneen ndax jamono ji am na yeneen gune yu leen niru yoo xam ne ci leneen la ñuy def la ñuy am. waa Miftaahul Xuyóor muy daayira boobu xam ne Serigne Saalihu moo joxewoon tur wi ñoom itam ren jaayante nañ ci seen hëdiyee jot nañ ci Serigne Mor Fatou Mbaye moo nekk jëwriñ ji man mii da wax ak yéen sax daayira boobu ca la bokk ñoom itam doon wax dëgg yàlla li ma leen wax ne gàmm gi yokku na kon ñu xamee ko noonu ci loolu waaye ñi ma wax ni yëpp keroog am na tom bu ma waxoon ñu gën ci bàyyiwaat xel bisab tey bii jàngal ñu ko xam naa daal yàlla xam nu mu koy dogalee waaye daal fexe naxante daal moo xam nu ñu koy naxante par weccet di ko dajale ak di ci dagaanu nag ñëpp rek ñi ñoo dégg yëpp ñi ci kaw fu waay mën a ne ci doomu màkk yéen ci biitim réew ak ci biir réew mi ñu ngi leen a dagaanu yéen ñëpp ci ndigalu comité bi yar gàmmu gi tant boo xam ne dafay dëppook jamono boo xam ne bu comme gàmmu gi ci nawet la jëm diggante jumaa ji ba ci buntu jumaa ji fii maanaam ba ci miir bi fii buñ fi mënoon a def daal mbaar moo xam ne bu yàlla ji da tawit li ci xale yi daj tey teyoo tey liñ ci daj ca fajar ci lañ ci xëy ba mbiri di nga guddi gi boobu ba léegi dem kenn ku nekk yaa ngi téye sa poto bopp boo xam ne jaral na la bu poto bi doon dem sax nga ànd ak moom yërëm naa leen ci lool wax dëgg yàlla mu ngi dama am kersa sax moo tax ma génn yàlla xam na ko gannaaw gi alaaji daam moo ñu ne sax dem leen demaale leen waaye ñun ko ne dañ fiy toog rek loolu ñu ngi ci ñu gën ciy jàngataan moom itam ñaan yàlla dimbalañ ci ragal naa ne daal buñ ci defee sabablu ak ñaan ci barke borom guddi gi mbaar moo xam ne dafay dëppoo jamono dalee ca buntu jumaa ja ba ci miir bi ci buntu bi ma janool nii ci kaasiyaa gi ragal naa ne màkka ngeen seen pastéef ak seen takkatoo weesu na foofu te ñaani mag ñi it man na ko xanaa ñu jàngat ci ba xam loolu moom man maa ko wax nii rek yéen ñoom ngeen jàngat ci daal yàlla baax na daal insha allah ndax guddi gi xëpp na loolu te it ci nawet la jëm
ku ne xam na ne fu nii fa tàmbalee dugg ci nawet ci loolu lañ nekk nii fu nii day dem gën a dem ci nawet ndax gàmm gi ci nawet lañ ko tàmbale woon xatam bi ko 1994 bi ñu koy door ñu ko ñaanoon sëriñ bi booba ci nawet la booba ñu ngee bay booba jafe woon na loolu moom itam waaye fa la jëmaat loolu naa doon ñu lancé ko ji rek gannaaw ñu ngi cee xaaraale borom guddi gi muy sëriñ Omar loolu daal moom mooy li xam ne moom lañ noon ñu waxaale ko ci santaale gërëmaale ñooñu guddi gi nag guddi gi am solo la yéen jaayantekat yooyu daa waxoon naa leen ko bismillahi rahmaani rahim subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal halimul hakim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman wa ba'du qaala allahu taala fi alqur'anil karim inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi min allahi fastabsiru bi bay'ikum allati baaya'tum bi boobu rek laa soxla nag yéen jaayantekat yi yàlla mooy wax ak yéen foofu mooy yéen ahsaab yi mën a tudd léegi kuréel yi mën a tudd léegi teewul na góor ak jigéen mag ndaw yéen ñëpp ku ci ne dugal na ci wàllam waaye ñooñu fu ne dañoo jël engagement mbaa boo xam ne dañoo bëgg gàmm gi yegg fu gàmm di àgg taaw na yoon woowu insha allah yéen ñooñu yàlla ne taxe ñeexal na leen ëllëg ku demee ni Seydil Haaji Malick Sy dañ ko wax ne ko yow si loo wax ci guddi googu mu ne màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay weesu na guddi weesu na it sax benn bëccëg moom daal dañuy wax ne buñ koy màggal xan mi yëpp mën nañ ko koy màggal weer wi yëpp mën nañ ko koy màggal comme ni nga xamee ne su teroo borom burde yi ñu ngay burde ca sawiya ak ñu ngay burde ca jumaaya comme niñ ko miinee ba ci màkka ñu ngeen gi ndax ku demee ni Muhammadul Busayri yu dafay wax ne muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min horbin wa min hajami muhammad moom mooy sangab way nekk yépp moo xam ak ndijji bopp yi buñ ko waxee mooy nit ak jinne ndax ñoom dañoo wax dañoo dëgër bopp lool ci diggante arab ak làkkat yi làkkat nag buñ ko waxee mooy loo mooy arab rek wolof nag moo fonk boppam ba xam ne moom buñ na làkk rek mu génn ci boppam waaye làkk moom lépp lu mooy arab rek làkk lañ koy tuddee moo tax seeda haay mu ne waxaamun summa saharun summa yawmun ata fiil huda qarnul quruni mu ne dañ ko war di màggal di ko feetee paraxan mu ne topp weer wu ne topp bis bu ne ndax moom bis boobu te muy fukki guddi ak ñaar ci bisu altine mu ne ataa ci la dikkee fii ci moom alhuda aji jub ji te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne ko si koog mooy kan mu ne xarnul kuróoni mooy koog mooy sangub sang yi seydil xalifa alhaaji Muhammad Ñas ñu ne ko yow loo wax ci borom guddi googu mu ne ko man de damay jën ak moom def xaata bante ak moom ne ko yow Muhammad lawlaaka ma sarafat kalla wala xuliqat haasil baraya wa ma fil kawni min amami xalifatul haaji Muhammad mu ne ko su fekkoon duhut yow konoon tedd nga doo xam de déedéet konoon xeet yi duñ ci bind benn ñu laaj Seydil Haaji Ibrahima Ñas Baay na koy loo wax yow ci borom guddi googu mu ne hilaalun rabiho fiihi jaa muhammadun fa tamma lanal busra wa hamma nawaaluhu mu ne terute ci weeru gàmmu mu ne ci la dikkee moom ki ñoo wax muhammad sallallahu alayhi wa sallam
te bam ñëwee ci la mbégte ñëw ci la mbégte matee fatam malanal busra mu ne ñun ci la ñu amee mbégte moom mat mu ne ci la itam siñ may ci la matee ñu ne Seydil Haaji Omar Ndaw laana la wax ci borom guddi googu mu ne man de li ma ci wax mooy nabiyina wahibina taqiyi qaidina safihina almardi mu ne mooy suñu yonent bi de moom Muhammad mooy suñ soppe bi de mooy ki ragal yàlla mooy ki xam ne moo ñoo xommat ëllëg yawmal qiyaam moo ñuy ramu mi ñuy wax faslul xadaa te itam mooy kiñ gërëm moom yéen sallallahu alayhi wasallam Seydou Ahmadou Bamba radiyallahu anhu suñu yaakaar mu ne laylatu mawlidin nabi laylatu mahwiri yabi laylatu mahwit tahabi wa tuuri sitta asumi bihan najaatu wal fala maha sururi wan naja bihar rabahu wal fala mahan difahi niqami fa kullu man qad hadara mawlida afdalil wara muhassiman mubassira bisukarin aw lahami fa innahu qad safira bima yudimul busara wala yulaqi darara yawma ijtimaa'il umami sa ñëw dafa ñëw moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mu ne guddig juddib Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne guddi gii de mooy guddig juddib Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne guddi gi mooy guddi gi xam ne mooy far sikk nit ki bu ko màggalee moom guddi gi le bépp sikk bu ne woon ci moom rek yàlla mën na koy far guddi gi le ki ko màggal bépp coono bu ne woon ci moom buñ doon jàmbat waxuma coonoom liggéey na ndax nit ki moom bu liggéeyee comme nit la rek dana sonn waaye am na yeneen xeeti coono yoo xam ne borom moog yàlla doo nga koy xam boobaa bu màggalee guddi gi sëriñ bi ne boobaa yàlla mën na koy faral coono boobu koo xam ne dafa diis ay bàkkaar bu màggalee ci guddi gi lum néew néew mu def ko ci boobaa yàlla dana ko laabal ba mel ni na ko ndeyam juree woon ci ki def ci guddi gi ak lum néew néew sëriñ bi ne guddi googu mucc muñ ci de mu ne guddi googu texe it muñ ci mu ne guddi googu mbégte muñ ci mu ne guddi googu faju xaajo la te yooyu yëpp bu ci ne yi mu wax nii rek bu ci ne rek jar na màggal guddi gi jar na dox ba sonn comme ni ko Serigne Bassirou Seck da waxee ne lu waay di def ba gàmmu ñëw na gàmmu ndax mooy maye tey ak ëllëg lañ tàmm loolu rek jar na màggal guddi gi ndax mucc ku ne xam ne ku ne bëgg naay mucc ku ne bëgg naay texe kenn ku nekk bëgg na sax ci mbégte kenn ku nekk mu ngi xaaje yoo xam ne indi xaale na ko fii bu màggalee guddi gi te yàlla tax yàlla mën naay fay xaajoom boobu guddi googu bénéfice muñ ci de li ñuy wax jaay daj commerce bëgg commerce nga xam ci bénéfice mu ne guddi gi moo ko mën na koy maye moo koy maye ndax borom guddi gi mooy xarnul qurani comme ni ko Seydil Hadj Malick waxee léegi mooy sangu-sang yi ñi xew ñëpp moo tax ñu xew ndax lawlaahu lam taxruji dunya min adami yonent saa sallam fekkoon du moom konoon àddina bi ñàkk gam ñàkkoon ba léegi mu ngi ko ñàkk lawlaahu maa xuliqat samsun wala qamarun fekkoon du yonent saa sallam konoon yàlla du bind weer du bind jant moom ba tey bis bu guddi googu sëriñ mu ne taxe muñ ci de mu ne guddi googu képp ko xam ne xeeyoo xoon na mbugal fu ne nii xam ne fii ñooy waxe yéen nii liñ cité ci moom mooy ne dañ koy bugal ëllëg yawmal qiyaam mu def ci guddi gi lum néew néew sëriñ bi ne kooku dañ koy jañal mbugal moomu mu sori ko comme ni penku ak sow soriante sëriñ bi ne képp koo xam ne fekkee na guddi gi le guddi juddib gën ci bindee bi fa kullu man qad hadara mawlida abdil wara
mu ne képp ko xam ne fekkee na juddub ki gën ci mbindeef yi te màggalee ko te bëglee ko ci sugar ni ki ñu xam ne nii comité yi ma doon wax léegi xam ne am na ci ñoo xam ne ñoo gàddu li ñoo wax wàllu café un café yaakaar naa ñàkkul ci ñoom xam ne buñ tuddee sugar rek ko ne xam ne ne dana daj café wala ataaya wala yi mel noonu yéen ñi xam ne nii yéen a gàddu wàllu googu sëriñ bi ne ngeen a bëggalee nit ñi da leen jox café ci jamono bii ñu nekk ba bët set wala li ko jiitu aw laxami wala ñu joxe yàpp ni ki ñu joxe gàtt yi ma doon tudd léegi mu ne képp ko xam ne def na ci guddi gi ci loolu na xam ne fa innahu naka moom xat safira tuufoo na tuufu na buñ ko waxee mooy xam li nga bëgg safir buñ ko waxee ci arab mooy am li nga bëgg mu ne boobaa koog tuufoo ne bi maa yu dimul bu sara ndax dafay taxaw mbégte heure bu ne mu ne guddi gi kenn du ci def lenn loo xam ne danga ko rëcc ndax bu waa dagaay taxaw mbégte yow mi xam ne nii jënd nga say mbuusi sugar def ko ci nen ñu def ko ci guddi gi te belaa yi koy waay moo da wax léegi moom buñ ma juumut ci information buñ ma jox saago sugar la indi ci gàmmu gi kon mën naay duggaale ci biir wax jooju ak ñeneen ñi xam ne niru nañ ko sëriñ bi ne képp ko xam ne def na ci loolu wala yu laaqi du dajeet loolu nag moo ci gën a am solo dara daan lor yow ma timaayil umma mi ca bis bañoo dajale xeyr yu te mooy yowmal qiyaam loolu rek jar na màggal guddi gi moo tax ku demee ni Cheikh Mahamadul Basir borom Touba Saalum yàlla daf ñu natt ci moom wax ndax yàlla ñu natt ci moom wax dëgg yàlla ñu baax ñaax ci wàllu googu ndax kenn ku nekk dafa am ku yàlla natt ci moom ñun nag wax dëgg yàlla daf ñoo natt ci moom ba ma ñu wax ba daane ci wàllu diine te tudduñu ko moom dafa wax ne bisub juddum ba mu ne nga ne ko Cheikh Mahamadou Basir yow weerant la de ñii dañ ne bis bii la ñii ne bis bële la ñii ne dat bii la dat baa la mu ne man Mahamadou Basir de dama wax ne bisub juddum ba fukki fan ak ñaar la ci weeru gàmmu ci fajar mooy taala mu ne fukki fan ak fukki guddi ak ñaar mu ne booba weeru gàmmu mu ne booba fajar mu ngi xar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di juddu bam juddoo lam njëkk a wax mooy allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila Cheikh Mahamadou Basir mu ne buñ la ko laajee li wér mooy fukki fan ak ñaar tombeek altina muy fukki guddi ak ñaar muy ñun bi ñuy daat mu dellu teg ci nag ku fonk diine boobu bis mooy gàmmu màggal ko moo di yooni xam lañ tàmm mu ne képp ko xam ni bis bi yaa ngi koy màggal liñ tàmm fii ci yow ci àdduna ak lañ tàmm fee ci yawmal qiyaam te ku ne xam ne ne foofa dugg àjjana rek lañ fa tàmm lu fu waay mën a wax yawmal qiyaam moom dugg àjjana lañ fa tàmm mu ne boo màggalee guddi gii yow mi xam ne ni yaay dox ci diine mu ne waa loolu yàlla dana la ko defal moo tax mu ne ku fonk diina booba bis mooy gàmmu màggal ko moo di yoone xam lañ tàmm saa bu ñëwee nga wër sukar ak yàpp ngir dara jaal waaja sa kër du ràpp comme ni ko sëriñ bi waxee léegi bi sukarin aw laxami daanaka mën nañoo wax ne moom téere mi rek moom lu demee ne xuse yi mel ni moom dañoo baaxoo di wax ci arab di firi waaye téere bi rek mënoon nañ gàmmu moom Cheikh Mahamadou Basir ndax li gars yi wax ci arab yëpp bind na ko moom ci wolof ci langue bi tax yàlla dafay wax ne wa maa arsalnaa min rasuulin lu mu ci teg Cheikh Mahamadou Basir illaa bi lisaani qawmihi moom nag dafa ñëw yombalaat ñu ko rek da def directement rek ci illaa bi lisaani qawmihi jooju moo tax mu ne saa bu ñëwee nga wër sukar ak yàpp ngir dara jaal waaye sa kër du rab mu ne yooyere ñam dana maye ci saahir warsak wu yaa ak xel mu dal ak siiwtuur mu ne yow mi xam ne ni joxe nga ca sas tuut ñu def ko ci gàtt yooyu wala ñu def ko ci café yooyu wala ñu def ko ca beñe ba wala ya ca aju mu ne loolu day maye turu siiw day maye it warsak wu yaatu kon yéen ñooñu doon jaayante ñu ma doon tudd léegi ñu xam ne ay xisbu lañ ak ñu xam ne par benn lañ yéen ñëpp ngeen bàyyi xel ci woyu Cheikh Mahamadou Basir woowu ñu ne ko ba tey loo wax ci guddi gi
mu ne dana maye barke ci kër ak mbooloo merloo fa seytaane bëggal rasuulu mu ne ñam yooyu ñu xendoo di lekk tey xam ne ñu ngi jublu màggal guddi gi Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne xendu giñ ci xendu da lekk da naan ca naan yi ñoo naan mooy loolu dafay merloo seytaane di bëggal Yonent sallallahu alayhi wasallam fu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam ku xam ak koo xamut mu ngi fi teew ak ñun fii ci baas bi ñu ne ko sëriñ bi loo ci waxati ba léegi mu ne ñam yooyele dana toxal néew doole di yokku fan di doole fil jaliili mu ne màggal guddi gàmm da ko def ni ko sëriñ bi waxee tansimoo bi sunna mu ne loolu dafay guddal fan bu san fan nara na gàtt it yàlla mën naa guddal sa fan te it dafa lay dolli kattan maa dafa lay dolli doole mu ne dana maye barke bu rëy ci baatin ci bayti maali Mustafa borom kun mu ne guddi gii ku ci def lum néew mu ne danga la may barke bu rëy boo xam ne ci baatin la lay ñëwee doo yëg na mu ngee ñëw ci yow mu ne te loolu ci banquet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fa la ko yàlla di jëlee dala ko jox te kenn du ko yëg mu ñu dellu laajaat ko mu ne wax ci beneen téere mu ne del sàkk ñam di teral say dëkkandoor fa sa kër mbaa sa sëriñ mbaa sa gan ngir yàlla def la ca war waaw del sàkk ñam di teral say dëkkandoor fa sa kër mbaa sa sëriñ mbaa sa gan ngir yàlla def la ca war ñam yooyu it day xamal warsak wu yaa di xamal barkeeg leneen luñ xemeem ci xeeti xiiw ba dajal maamul Basiir dee laawoon yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla nañu yàlla booy dimbale ma ñu tawfeex ak taysiir sëñ Omar yegg seegul xam naa ba léegi xam naa daal ñun loolu lañu noonu danañ ko ci barkelu noonu buñ ca nañu tënkee woon noonu danañ ko jox buñ